ñëwaat nañ seen émission bu bees Lambi Baol Lambi Baol bu ñu ko waxee xam ne lépp loo xam ne moo yëngu ci lamb ci diwaanu Njaaréem fii rek ngeen ko mën a amee rawat nañu fi nga xamante ne mooy àdduna wërngal këpp ndax lamb rek la Lambi Baol di dox tey nag Lambi Baol tey ñëw ci benn émission bu spéciale ndax lamb Njaaréem lañ dajale fii boo xoolee ki nga xamante ne moo nekk sama ndeyjoor nga xamante ne mooy doyen ci promoteur yi fi nekk waaye beneen bët nga xamante ne mooy sama càmm aussi ñoom ci nga xamante ne mooy sëñ Abdoulaye Diop teewat ménageurs yi ñu war a waxtaane situation lamb Njaaréem ndax nag ñun ñëpp ci lamb la ñuy dund dañu bokk ab teen ñooy raxas ak goj waaye nag du tee faaw ñu koy waxtaane di ko bindi doyen Pape ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Lamine di am mbégte ci émission bi ci dalal bi ñu dal Baol Times nga xam ne fi suñu kër la bi nga fi gëjeeg léegi matagul une semaine maa ngi nuyu waa réew mi yëpp ndax tey dama naan Baol Times egg na fépp di nuyu famille làmb li ci jiital président CNG di Mbaye Diaw ak vice président bi Etienne Ngom ak bureau bi yëpp di wax ne man ca laa bokk ndax ci CNG laa bokk membre laa fa en même temps promoteur la maa ngi jël nuyoo di ko teg ci loxo président CNG di nuyu représentant ménager yi di Ablaye Ndiaye ñu gën ko xam ci Ablaye Diop li ma ci naqari rek mooy Diop bi ñu koy santale te moom Ndiaye la sant xam nga Diop moom neexut moom sant Ndiaye ba nga Ablaye Diop Ablaye Ndiaye la. man mii de maa ngi doon xam ne. Ablaye Ndiaye la sant Diop nit ku baax la xam ne moom làmb rek a ko ñor di sama rakk ju baax dama koy faral naan ko bokk nga ci ménager yi nga xam ne su may dox sa combat baat ak tontu lay doon baat ak tontu grand loo man mu ne ko nàngam mu fekk si ma ci loolu maa ngi koy saluer di ko rafetlu macha allah di xam ne loolu lu sori ci man la ndax làmb dafa metti léeg-léeg damay dox combat di ko dox une semaine du ma mën a juboo ak ménagère bi balaa may wuma kenn nag waaye moom mii tawagaayu taxu may wax waaye billaahi wallaahi combat am sama digganteeg moom baat ak tontu lay doon du ma jafeel dara loolu nag vraiment am na fu ma yegg di la nuyu yow vraiment yow sunu waay nga ci nit kuy partagé nga ak ñun ci làmb ji kon lii nga def nii rek wane na ko ndax fi situation bi fi làmb toll nii am na benn taxawaay bu mu def fii ci Diourbel nga woote ci télé bu mag bi ci site bu mag bi pour ñu waxtaan ci dama koy rafetlu ñu jox la kàddu gi ba ci kanam. jërëjëf Pape yaakaar naa ne kàddu gi am na solo nuyoo bi aussi matal na Ablaye ñu ngi lay nuyu. waaw Lamine maa ngi lay fay. bismilaahi mina seytaani rajiim. ginnaaw bu ma sante yàlla julli ci yonent bi sant Serigne Touba ak Mame Cheikh Fall sant sama ñaari waajur di nuyu waa Baol Times di nuyu wax lu làmb di jiital nuyoo bi sama président Abdou Lahad Gueye parce que avant may ñëw fii coordonné naa ak moom ba am ndigal ci ñëw fi ba door fee ñëw di nuyu le président Serge Mbaye Diaw ak vice président Etienne Ngom di nuyu sama grand frère Papa Ndiaye comme ni ma ko waxee c'est beau li muy wax ni ci moom la nekk ndax man su ma duggee ci làmb à part sama équipe bu koñ ASC Jaloore nga xamante ne ñoo ma doon dollu seen activité ci làmb Papa Ndiaye la moom ma dooleel moom ma ñimeel ba tax ma intégré wu ci biir làmb maa ngi koy nuyu bu baax nag di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex combat yi mu tëgg ñu koy jub si ñuy tabaski suñu borom def ci lu kawe njortam lépp lu mu si yaakaar mu am ko ci barki Serigne Touba ak Mame Cheikh Rafal di nuyu waa yëpp di nuyu sama waa kër di nuyu sama waa écrit kër Cheikh Mbolo président ba Nguy Faye di siyaar ñëpp di bëgg ñëpp jaajëf. waaw di ziar ñëpp di bëgg ñëpp comme ni nga tëjee noonu am na solo yaakaar naa ne comme ni nga ko waxee Sëñ Abdou Lahad ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di président ménager yi xëy na xat-xat moo ko téye ba mujj te ñëw kon donc comme ni nga waxee bu ngeen déggoo ci biir kàddu waan ni yéen ñëpp benn ngeen waaye boo gisee ñu taamu li nga xamante ne moo jëm ci xam ne mooy diggante ménager ak promoteur comme ni ma ko waxee sànq rek ñooy làmb ñoo ŋànk làmb ñooy doxal li ñu war a doxal après nag amateur door a ñëw waaye Sëñ Ablaye yaakaar naa si yow laay dellu si waat rek mu mel ni fi mu toll nii li ñu war a waxtaanee dëgg-dëgg mooy jafe-jafe bi nga xamante ne am na ci làmb Njaaréem ndax ay fan a ngi nii bañ génnee ci cortège léegi ménageurs yi kenn taxawatul ne dina jël benn combat ndax da nga am jafe-jafe seen diggante ak CNG ci ay règlement yu bees yi ñëw boo ñu coon dikkal tuuti ci jafe-jafe yooyu lan la. waaw Lamine di nuyoowaat rek
di santaat waa Baol Times bu wér di wax ne gis nañ seen participation ci lamb ji li ngeen ciy doxee parce que événement bu am di ngeen ñëw couvrir ko su ngeen paree ngeen jàllale ko waa adduna bi di gis laamu Njaareem loolu ñu ngi leen ci sali bu wér waa di wax ne comme fi nga waxee nii loolu Lamine dama ne woon sax du ma ci wax ndax xamal moo taxoon ma ne du ma ci wax maanaam dafa am loo xamante ne nii dafa dox suñu diggante ak CNG comme yow yaa ko wax promoteur su amul maanaam mbër su amul promoteur du am promoteur su fekkente ne nii maanaam mbër mi dafa yor am ku ko yor ci kooku lay jaar pour mën a jot ci mbër mi liggéeyu waa CNG door a ñëw li may wax chaque jour rek ñun ñëpp ñoo bokk làmb ji nañuy respectante ku ci nekk cër ba nga moom ñu jox la ko CNG nag wax dëgg yàlla ñi ngi jàpp ci làmb ji ñi ngi négocier ak ñun ñi ngi waxtaan ak ñun mais daanu moo dajul suuf te am na ci làmb moo xaw a doy war am na ci sew sewaan yoo xamante ne nii doo mën a toog sax di ko expliquer mais yooyu yëpp ay waxtaan la làmb ji mën naa ne taxaw na taxaw li ci des yëpp fi mu toll nii ci loxoy CNG la nekk bu wowoon suñu président ak ña muy àndal ñu toog waxtaan rek déggoo day am ñun Njaareem ñun ñoo ko bokk te Njaareem rëy ñi nekk ci CNG bi ci ménagères yi lañ nekkoon ménager man mii di wax ak yow ni membre CNG la comme ni ko Papa Ndiaye waxee ci comité bi laa bokk réunion yi bari dama koy agité di ci wax sama xalaat ak li nga xam ne jàpp naa ne su ma ko waxee làmb ji avancé làmb Njaareem dox noonu la demee waaye si ñëpp laat nga baal nga foofu buñ ne jafe-jafe am na ku ne xam ne ne làmb Njaareem dafa baaxoo di gën a yëngut di gën a dox buñ jubee buñ ne événement am na bañ génn sa suñ diggante tabaski li ci jot li ci des bareetul te ku ne xam na ne aussi su ma juumul ñeenti journée ngi fi yu taxawal journée ku ne xam na ne dafa metti boobu yéen bu ngeen taxawee ne du ngeen laal benn dërëm benn avance kon promoteur bi du doxal parce que mënul doxal ay activité am aussi te avance yooyu duggul kon yaakaar naa jafe-jafe am na li ñu tax émission bi am nag mooy solution mën a am boo avancé mën a dugg làmb ji mën a dekkaat ndax ñi ci yaakaar dafa bari mbër yi doole di ñëw ci ñun bari na bu ngeen ko yëgee ak bu ngeen ko yëgul kon yaakaar naa ne waxtaan boobu ci àdduna lam la jël fi mu toll. waaw jërëjëf Lamine comme ni nga ko waxee làmb ji yaakaar naa taxawaay bi nekkul ci ménagères yi parce que ménagères yi dañoo bindoon seen lettre demandé toog ak CNG bi waxtaan ak ñoom li nga xamante ne ni ay inconvénients la yoo xamante ne yu nekk ci làmb la parce que làmb mënul ñàkk sanction mënul ñàkk ci làmb mbëri il faut ñu leen di sanctionné parce que mbëri bu ñu leen sanctionné wul maanaam mën nañoo yàq làmb ji am na ci détails yoo xamante ne ni yaa ma gën a xam mais tamit làmb Njaareem dañ ko teg lu muy àttan am na ci sanction yoo xam ni lu maanaam lu tolérable la maanaam loo xamante ne nii mën nañ ko ma toléré pas tellement am na ci loo xam ne ku def flagrant délit nag loo xam ne ñëpp ci teg seen bët ñu xam ne yow lii ngay def nii du jëmul ci làmb lu kii la yaa ngi dégg lañ la war a teg ñu teg la ko lii rek moom mooy wax ji te jàpp naa ne CNG comme coopération bi ñu am nii ñun ba bëgg a toog ak ñoom waxtaan ak ñoom ci xale yi ñoom it am nañ coopération boo xam ne suñ toog ak ñoom li leen di wax li nga xamante ni lu mën a ñàkk la ñoom dañ ko bàyyi ci sama xalaat parce que ña fa nekk ñëpp ñuy defar làmb la dañu nag maanaam am na ci loo xamante ne bu amee waxtaan rek moom moo ko mën a defar moo tax ñu demandé waxtaan bi soo gisee nag affaire bi am tardement yi ñun dañu bëggoon avant ñuy dem drapeau chef de l'État ñu toog waxtaan ak ñoom man sollicité naa ko réunion CNG ñu xamal ma ne ma instant yi affaire dafa xat mënu ñu dem suba dañoo am ay programme ñu war a dem Dakar def nii mais après suñu ñëwee dinañ toog waxtaan ak ñoom comme fi ñu toll nii ñoom la ñuy déglu suñu woo demoon suba suñ toogee ak ñoom même pas benn 30 minutes 40 minutes ñu toog waxtaan déggu buñ génnee ku nekk dem jëli sa avance foofu sax mën nañ fa jël avance yi li nga wax tamit dëgg la nag làmb ji moom instant yi tabaski mi ngi jub si te promoteurs yi dañoo bëgg a doxal seen activité te làmb it Njaareem daanaka làmbam événement la mais nag taxawul tuuti ñun waa CNG bu ñu woote woon suba situation bi décanté wu waaw yaakaar naa ne CNG bu ñu wootee suba situation bi décanté wu kon yaakaar naa ne Etienne yoon la ngeen woote ci mu gaaw ndax su ma juumul sa xalaat li nga waxee mooy da ngeen a bëgg daani ñu xaw koo yolomal tuuti ndax xëy na dañuy dagg ci mbëri bëri na doye Pape ñu daal di invité ko ci yow boo toogee mel na ni képp kuy manager ci diwaanu Njaareem yaa ngi toog promoteur boog jàpp naa ne kuy tëgg làmb ci Njaareem xëy na ci yow la ko xamee mais ba dugg ci waaye ñu jëm ci li nga xamante ne mooy li am rek jafe-jafe bi nga xamante ne tey yéen a ngi koy dund tey ci blocage bi nga xam ne am na ci côté manager yi ndax loo ñu waxut tey ci préparation làmb jàpp naa ne keneen mën nu koo wax tout à fait nan ngeen di dundee jafe-jafe boobu merci Lamine di nuyu sama frère promoteur yi ndax ñooñu laa waroon a njëkk a jiital ci nuyoo bi à part CNG ndax samay rakk lan ma jiitu leen ci métier mi waaye ñu jox ma ci cër
kenn du ci def lenn te waxtaanu ci ak man loolu lu mooy frappé la lu may neex la tamit am na blocage ndax comme ni nga ko waxee am na 4 journées yu war a am après tabaski le lendemain tabaski sur lendemain 3e jour 4e jour lépp ay promoteur taxaw nan pour tëgg man bokk naa ci Salle Confiance bokk na ci Ous Production ak ASC Mboulane nga xam ne ku ci ne dama ne fës taxawal nga sa grand combat waaye sa grand combat jotagut avance ci tiraillement yi am ci diggante CNG ak ménager yi ma dégg nag Ablaye Diop wax ci kàddu yoo xam ne vraiment kàddu yu mooy rafetlu la yu jëm ci CNG appel bi mu lancé nga xam ne président ménager yi di Abdoulaye Gueye biñ ci mujjee waxtaan barki démb matagut 2 jours nee naa ko def nga sa devoir mooy bind nga pour ñu recevoir leen diggante bi xat na ba accordé wul audience bi waaye après bu gars yi jógee drapeau chef de l'État lañ leen waxoon ñëw nañ rappeler leen te xam naa ne ñoo la gën a bëgg mbir mi situation décanté wu man xam naa bureau bi ma ne bureau bi mooy CNG muy di commencé ci Mbaye Diaw Etienne vice président Adama Gakou ak bureau bi yëpp ñoom ñëpp ay nitu làmb lan taxawaay bi am ni gënalu leen mun sañoon ba léegi affaire bi déclenché na avant si dugg mbëri préparé affaire bi jaxloo xale yi naan waaw ndax Diourbel amuñu lu dul événement boo gisee ñuy dàq tabaski korité barki dem mu joxtaan ak wulli bi wulli tëggee ba pare damaa jot téléphone ne ma waaw lu tax Diourbel ngeen tëgg rek événement ngeen ciy gën a concentré ma ne ko xam nga Diourbel ma ne ko yow lu tax reefan ngeen di tëgg événement loolu laa ko tontu lu tax ngeen di tëgg reefan korité ak tabaski da ngeen tëgg làmb reefan Diourbel ak reefan booy xool benn la naa ma ne ko amateur yi Diourbel d'accord ma ne ko amuñu amaat ay supporters la nam te dëkk bi day dëgëraay boo xam ne nii événement tabaski bi dëkk bi na am tuuti koom-koom bu fi wàcc si ak gan yi moo tax ñu koy dàq ci événement yi d'accord après événement yi sax gars yi dinañ dëgg ndax vraiment booy fi du jëlan benn allure boo xam ne nii boo leen tëggee sax lu événement nit ñi dinañ ñëw ndax gis naa vraiment làmb ji xale yi léegi amateurs yi amuñu fu dem boo leen tëggalee événement plateau bu neex dinañ ñëw léegi nag tabaski dañuy gën a mën a yor dëkk bi day am gan moo tax gars yi di dàkk tabaski amateurs yi kii support kii ménager yi lii nga wax ni yaa ngi koy wax léegi si biir wax Lamine na CNG woote na leen woo ñu décanté situation bi affaire bi mën a dox ñu joxe avance yi ndax man sama journée bi ma taxawal wax ci woon naa ménager yi waaye ñu neen du laal benn dërëm ndax donc comme noo nekk benn tiraillement beneen Salle Confiance noonu Ous Production noonu ASC Mboulane noonu xam ne koy 4 journées yëpp jàpp naa ne ku ci ne am nga sa affiche bu mag waaye joxe koo avance te tamit avant dëkk bi kii bi temps bi mi ngi dem tabaski soreetul yàlla na ci yàlla yóbbul fekkee ko te tal ko soreetul yàlla bàyyi soreetul 1 mois et nangam te tamit mbër boo ko joxe affiche bu toll noonu war nga ko teel a jox mu préparé yi dem mën a dem ci ay bokkam dem ci ñu koy ñaanal te doo yóbbu loxoy kese kon war na jot avance pour dem préparer combat ñu ngi wax daal CNG ñu très rapidement ñu leen di ñaan ñu recevoir ménager yi pour situation bi décanté wu ñu mën a avancer recevoir ménager yi situation bi décanté wu waaye yaakaar naa bu léegi gën a ko dañu taxaw si yow ndax bu ñu situation lambu Ndiaye en manière générale yaakaar naa bu ñu demee boo lamb ji ñu bu ko teg si événement ba événement xëy na ndaw ñi nga xam te ci leen yaakaar dina soxla ci ñoom parce que li nit kiy soxla yemul ci événement kese waaye lamb bi dafa baaxul nga xamante ne nii kii dagg bi kese mënul satisfaire journée bi li muy laaj dina am sponsor waaye di nga am parrain bu baax ñu seetlu ne dafa am lu am njaar nga xamante ne nii bëri na su di yenn autorité fi nekk
du ñu leen nangul yéen promoteur yu Njaaréem yi mais dañuy nangul yeneen promoteurs yi jógee ci biti su leen joxee bés dañ koy nangu gis nañ ko fi bu yàggu daal mu nekk loo xam ne ñun ñii ne ci acteur lamb daf ñuy metti ndax nag bay sa réew taal dëgg la nan ngeen dundee loolu waaw loolu vraiment comme ni nga ci amee seetlu nii noonu la dëkk bépp amee seetlu boobu ndax man lamb ji dama naan maa ngi ci bëgg a yàgg tudde naa ku ne lamb fii Diourbel ki ma mujj tudde lamb muy Souleymane Anne Ba wax naa ko ci benn interview ma ne leen Souleymane Anne Ba jàmbaar la vraiment jël na bis bi ak engagement yi jëloon yëpp respecté na ko muy mbër yi mu jàppale may leen xaalis promoteur bi jàppale ko ñu mel noonu su koy am vraiment dinañ man chaque semaine ñu tëgg làmb wala chaque mois ñu tëgg làmb di lancer message rek autorités yi ñun ay acteurs de développement la li ñuy def tëgguñu pour def suñu poche ndax tey boo xoolee xaalis bi ñuy yor dañ koy partagé waat mbër mi dañ koy fay maintenant kii bi stade bi sécurité bi publicité yi ba ci da ngay dem da ngay participer sax ci économie dëkk bi ndax perception da nga da ngay fay autorisation lépp da ngay fay doo bàyyi dara c'est sax ku la ko yëkkati la nga fay ko lamb dafa metti te pour nga am sponsor day metti fii ci région yi keroog rek bi nu président recevoir yi Sidi Diakhaté mi ngi koy wax sunu doyen promoteur yi Thiès la nekk moom sax mi ngi am sax ay sponsor ndax comme xaw na jege tuuti capital bi am na tamit jàppale ci autorités yi nga xam ne lay tuddee ndax keroog mi ngi fay gërëm yu taw bu Sococim ci jàppale bu mu koy jàppale autorités yi nga xam ne nii même bu fekkee ne sax parrainé wuñ sax dañuy jàppale dinu booleeg kilifa yi ku mel ni Sococim ku mel ni Lonase yaa ngi dégg ñu ni jàppale ñu ne sponsorisé buñ ko defee même parrainage yi sax suñ ko dul am te am sponsor dina mën a dem waaye sans sponsor sans parrain bu dëgër nga bëgg a jël ay risque jël ay millions def ko ci làmb ji xëy ay bor topp la ci jàppal ne diggante 2012 ba 2023 bi man xamoon naa fi 12 promoteurs yoo xam ne fii Diourbel la doon tëgg ñëpp bàyyi nan ñi am na ay problème bàyyi ñi am ay bor bàyyi man de wax dëgg yàlla am naa ci problème bu ne jaay naa ci samay terrain jaay naa ci sama alal waaye dama ne du ma bàyyi dina mas a baax nañu yokk jàppale promoteur yëpp ne xam ne mbir mi metti na te bañ a xool ne kii dafa ànd ak kii dafa fa non dañuy xool événement bi muy créé ci dëkk bi événement bi muy créé nga xam ne li muy créé dama naan facteur de développement la ndax tey moo ko defee jour boobu taximaan yi dañ gis seen bopp jakartamaan yi jaay ko te caafi jaay ko te crème yi jaay ko te café yi ñëpp ay am dara te man promoteur bi ko tëgg xaalis bi dama ko fi bàyyiwaat ci dëkk bi mu circulé boo ko tëgg promoteur bu étranger bu jógee ci dëkk ba fa la ñëw tëgg ba pare def ko ci mbuus takk yóbbu xam nga xaalis bi de sufi nañuy bàyyi xel ñi dëkk ci dëkk bi di leen jàppale di leen parrainer di leen booleeg ay sponsor pour événement yi di man di dox promoteur bi di ci gis boppam xale yi bu ko defee cachet bi sax di xaw di yéeg tuuti lutteurs yi di ci gis seen bopp boo gisee cachet yi di xaw di faible tuuti ci xale yi li promoteur bi di gagné li muy perte sax moo ëpp damaa li muy perte moo ëpp moo tax du mën a jël ay risque di fay yenn cachet yi waaye bu leeree ne am na ay sponsor yu dëgër yu nekk ci ginnaawam ak parrain yu dëgër yu nekk ci ginnaawam dina mën a jël ay risque di fay mbëri xaalis weex tàll mbëri di ci gis seen bopp loolu la ma Souleymane Anne Ba wax bi ma ko parrainé làmb ji ñu nekk 5000 cas di def remise de drapeau bi ma ko waxee cachet dana Pape loolu de vraiment xaw naa yërëm mbëri ci cachet yi ndax lii buñ ci defee seen i dépasse duñ dese dara kon dinaa leen jox temps jàppale leen ko loolu vraiment dama ko saluer muy lu rafet macha allah te engagement boobu mu jëloon def na ko avant làmb ji maa ngi ko ciy sant bu baax di ko ci gërëm jërëjëf. am na solo loolu am na solo da fekk ne mënutoon a ñàkk. comme ni ñu koy waxee ñun làmb lañu am autorité fi nekk nañ ñëw jàppale làmb ji ndax ki ma koy waxee pas récemment làmb wul bi parce que yaakaar naa Pape Modou Fall lañ ko pare neen ko man jàpp naa ne gisuma autorité bu ëpp njëriñ ci waa Njaareem que Pape Modou Fall ndax li muy def donte xëy na
man lekkuma daraam. mais mu ngi jàpp secteur bu ne waaye nga xam ne ndawu Njaareem li ci ëpp jugi ci làmb ji ku bëriwul yaa ngi am koo bëgg di ko topp ci làmb ji. su ma juumul yàgg nañ ko yóbbul parrainage xëy na daawu ko jël. kon bu demee bu di ko jël na fexe di ko jël doomu Njaareem yi soto bi Njaareem mais pas mu koy jël xëy na xam ne ci biti la nekk loolu nag xëy na kàddu bu mu koy ñaatal di ko soñ ndax. ne soo joxe Pape Modou Fall day décliné loolu noonu wala mu jox ko xam ne xëy na ci moom la sës nangul keneen ku jóge fee day niru la ne doo bay sa wewu tànk loolu daal buñ sañoon mu ñëw di ci jàpp comme ni nga ko waxee dana gën a am solo trop. waaw foofu Lamine nga bay ma tuuti ma am lu ma ci éclairé tuuti rek ndax man sama ak xalaat lu ma fekke décoration na fi tamit ay anciens lutteurs indi leen fii muy ma dem si yàlla na ko yàlla yërëm muy Mbaye Guèye indi na ko fii ñu pare ne ko làmb indi ko fii du benn yoon du ñaari yoon dama wax sama axlaay taala rek defe naa sax ASC Kër Cheikh moo dëggoon làmb jooju pare nañ ko 2 fois fii ay combat am ñëw pare nañ tamit ay problème pare nañ ñu sës si moom ñu def ci ay teraanga waaye comme li nga wax lu am solo la na gën a jàppale làmb rek ak si fépp mi ngi fi jàpp waaye na gën a jàppale làmb muy man muy keneen ak keneen yaa ngi dégg xam nga nag dafa yaatu ndax directeur de l'emploi moom dafa yaatu ginnaaw comme li nga wax ni moom relation moo wulli man jàpp naa ni si man bii la jógee dëgg la si relation wulli dama ko estati wulli sama xarit la mu gis ne ma kii de nit ku baax la maa ngi dégg ay mbiram ma ne ko nit ku baax la de wax dëgg yàlla mu laaj ma numéro am ma jox ko mu contacté ko foofu la relation bi ubbeeku mu ànd fa ak Mbaye Babacar seeti ko këram yaa ngi dégg vraiment loolu tamit Pape Modou Fall bi ñu gisantee sal yéen xamal ne man ànd na fa ak Mbaye Babacar seet si ko foofu la relation bi ubbeekoo comme mi ngi Dakar seen connaissance continue ba mu am envie tudde ko làmb keroog bi mu ko tuddee làmb tax na ma ne dama koy tuddee làmb waaye drapeau président Macky Sall sargal président Macky Sall laay def pare ne ko Pape Modou Fall ma ne ko def nga lu rafet. am na solo def nga lu rafet waaye li nga wax ni am na solo. na jàppale làmb Njaareem. mi ngi dugal feneen loxoom. am na solo waaye na gën a dugal loxoom ci làmb. boo gisee moo tax ko noonu xëy na am na ci xeetu autorité mu doon. du ma ci wax parce que damay xam ne seen nature bokkul ci jàppale doomu Njaareem. dëgg la na fi nga xam ne kii xëy na ñoom la engagé. waaye dañoo gis li muy def ci doomu Njaareem. dëgg la jàppale kii xëy na mën naa xelam bañ a dem foofu wala dara. moo tax dañuy doolante rek. nit ki bu dee def lu baax donte bu ko def ci sant ko gërëm ko comme ni nga ko waxee rek. bu ñu yàlla xéewale woon. ñeent ñu mel ni Pape Modou Fall si Njaareem. jàmbaar la macha allah. jàmbaar la sëñ Ablaye kon ba léegi yaakaar naa ne xam naa ci jamono yu tënk la ñu war a toll Québec yéen ménageurs fi mu toll nii su ma juumu da ngeen a déggoo ci benn kàddu ndax jàpp ngeen ne bu ngeen toogee CNG di ngeen nangu tamit ci yenn points yi nga xamante ni xëy na daan leen ko ngeen woyofal fa CNG woyofal fa ndax ak jubóo mën a am. Lamine mooy li ma la wax rek dama ne la gars yi li ñuy demandé daanaka maanaam du problème boo xamante ne nii waa CNG wax nañ ko mën a def ay réglage yu ndawaan la yu tuuti. parce que gars yi réclamé wuñ ne du kenn daggati ko loolu mënul ñàkk. discipline boo gis. dina am loo xam dañ koy teg pour yare ko ña ca nekk. loolu kenn suñu koo bañ. loolu benn acteur sportif suñu bañ loolu. mais ay problème yu ndawaan la yoo xamante ne nii lu tolérant la loo xam ne mën nañ koo bàyyi. waaw mais ginnaaw problème yu ndawaan la kon est-ce que yéen mun leen woon na libéré xëy na yenn ménageurs yi ñu jox seen combat ngir xaalis boobu ñu mun koo jox seen combat comme ala ku leen waxtaan doon te jàpp ngeen li ci boon daal loolu it mënta ne. ah man de boobu décision moom Lamine mën ma ko jël président Abdoulaye Gueye mooy président bi mooy personne morale bi. moo yor dernier kàddu yi tamit. si teewaayam laa fi teewee nii tamit ndigalam laa fi teewee. bis bu ñu woowoon ñu ñëw. mënuñu def leen nii ak nii amaana gars yi duñ ko bañ parce que nit kenn du ko jiital di ko fakkasal. dëgg la am na solo. grand Pape dañuy départ yow xam naa. waaw defaale ramassé tëj. fan yi ñu gis ne président Afrique dalal na leen. jox na leen ay xaalis bu bëree bëri. kon daa ngi daa mel ni yéen bëri ak ménager ak ngeen xaalis fan bi
waaw Lamine loolu defe naa bi ngeen mujjee Baol Times maa ngi ciy wax dalal gi am na semaine passée la woon dalal le 8 ci palais de la République maanaam monde lamb la dal monde de la lutte promoteur ménageur lutteur griot journal ñëpp la dalal ñu yëngu ci làmb daal acteurs yëpp la dalal. ahlu làmb ahlu làmb. bi ñu dalalee tamit wax dëgg yàlla ñi nu jëloon ni orateurs yi wax dëgg yàlla man de xeebuma seeni wax. te rafetlu naa ko trop. muy promoteur yi di Pape Abdou Fall Bourkhane jiite ménager yi. du jànceeku amateurs yi ancien Gouloir Manga lutteur en activité Gris Bordeaux ak Moustapha Gueye mi nga xam ne dama naan audience bi ginnaaw yàlla ci loxoom la jaar ndax mi ngi ko waxtaanee Farba ca Makkatal Mukarram bi mu rajee fi lañ tënkee audience bu foofu lañ ko waxtaanee bi ñu ñëwee ñu wàcce ko ci CNG président Bira Sène mu décentralisé ko ci acteurs yëpp audience bi am bi audience bi amee tamit orateurs yi wax yëpp ku ci ne président noté na bi mu paree tontu na ci ñëpp ku ci ne la nga bëggoon dama naan boo ko amul 100% tamit am nga ko 80%. ndax jooytul nañ promoteurs yi ci jafe-jafe yi ni am pour taxawal combat. ak problème yi ñu ci am. mu accordé benn ligne de crédit 500 millions ci FONSIC nga xam ne tey boo defee projet bu fiable boo ko yóbboo ci FONSIC ñoon ko mën a porter boole la banque ñu lebal la boo paree delloo kon xam nga joxuñu may ñu xaalis. noonu la affaire bi demee ancien gloire yi nga xam ne dañuy tawat mel ni maam Gorgui Ndiaye xam nga bi muy ñëw keroog yal na ko yàlla guddal fanam. pousse la ñëwee. ak yeneen mag ñoo xam ne dañ leen a téye joyante leen ba nu yegg si ñii nga tëdd mënuñu ñëw léegi loolu jël na engagement ne ku ci feebar ci médicalité dina ko gérer yaa ngi dégg comme ni mu gérer tawatu Gaston Mbengue sunu papa sunu xarit yal na ko yàlla may wér bu indiwaat ko ci réew mi. maa ngi mi ngi France di faju Macky Sall moo ko jël en charge di ko faj moo jël médical bi yëpp mais tamit dañuy jox 333 xëyu ndaw yi 330 xëyu ndaw yi moo jël bigam di noté ménager yi temps promoteur yi temps ba des lutteurs yi mu des 150 mu ne jox naa ko lutteurs yi xëyu ndaw yi ba pare waaw yii engagé na fa yi te jàpp naa ne dina ko respecté ndax 500 millions yi mu jox promoteur yi audience bi lundi la woon mardi mercredi conseil des ministres wax na ko fa ba jàpp naa ne daal ku def dossier bu fiable am garantie dina la jox nga tëgg ba pare delloo loolu laa amoon si li may tontu sa question boobu. kon su ma juumee ligne de crédit boobu mboolem kuy mbër am licence nga ci war a. non du mbër. ménager la. du ménager. promoteur. promoteur yi. promoteur yi la lebal. pour ngeen mën a tëgg. pour ñuy mën a tëgg ñu lay lebal. nga dem tëgg 500 millions nga dem tëgg boo demee ci banque mu lebal la nga ñëw boo paree fayal. ligne de crédit mu defal promoteur yi. am na solo defal lu ko mbëri de. promoteur yi la ko defal loolu la wax ca Palla la ba léegi def nag jox na nu paas ndax ku déplacé wu ni région ba région ba pare téye la ci Palla bi 16h ba 23h. dina la jox loo jënd après. loolu daal def na ko teraanga jooju mu def. ñu ko ciy sant bu baax di ko ci gërëm. ñaata la joxe. waaw jox na nu paas rek. loo xam ne dinañu mën a indi jaareen ak lu ndékki lu meere bu ñu xëy jox ci xale yi lu ndékkee. dañ lay bàyyi nga profité woon tàggatoo waale benn yoon. waaw di am mbégte ci dalal bi ñu dalal Baol Times su nga xam ne sama kër la di wax sama rakki promoteur yi fii ci Diourbel gis naa activité yi ñuy def ñu ngi góorgóorlu di ñafe di taxawal ay combat yu fi jafe nag. combat yu jafe. yoo xam ne man léeg-léeg ñu décroché combat boo xam ne ñii fu ñu jaar. loolu jafe-jafe yooyu ak méttiwaay boobu yërëm naa leen ci trop. waaye dañu gën a góorgóorlu xam ne làmb moom métti. waaw waaye nag ku ci mel ni ménager Ablaye Diop moom vraiment boo jaaree ci moom du métti. du teewaayam biir moo tax may wax rek. waaye nag am na si grand yu mel ni si grand Cheikh Senghor. lool grand boobu dafa tàng. waaye nag nit ku baax la. di sant amateurs yëpp. famille làmb amateurs yi amatrices yi. ndax damay wax léegi làmb di jigéen ñi sax dañ ci nekk léegi bu baax di sonn. waaw dañ ci sonn di ñëw di paas di
dagg ay hôtesse ndax am na ci benn boy bu dëkk Kër Cheikh buy bëree damay naan supporter yëpp jigéen lay doon ñoo ñu ngi leen di saluer ci actes yooyu ñuy def di leen remercier di nuyu sama xarit promoteur yëpp di nuyu famille lamb di leen di nuyu waa presse bi nga xam ne ni tey dama naan fu nu yegg tey ñoom la muy presse locale bi muy presse écrit bi ak ñi nga xam ñoo nekk ci groupe WhatsApp yi vraiment ñu ngi diriger suñuy programme ñu ngi ci am mbégte lool jërëjëf jërëjëf le doyen laa koy wooye Ablaye Diop ñu bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yi. waaw comme ni ma ko ubbee woon rek moom laa koy tëjee di ziar ñëpp di bëgg ñëpp di nuyu sama mbokk ménagères yi di nuyu mbëri sama waa écrit Kër Cheikh Mbooloo ñoom Mourou Massina gars yëpp maa ngi leen di nuyu. gars yi ci jàpp di nuyu tamit délégation bi nga xamante ne ni ñoo jóge woon Diourbel. dem drapeau sur l'État parce que mënumaa ñëw Baol Times ba ñibbi. te nu ma leen saluer. maa ngi nuyu képp koo xamante ne woon bokkoon nga ci délégation bi. di nuyu Soxna Baara sama newoon doon togg. di ko wax ne ko plat yi normal na. lépp macha allah organisation bi lépp. jàpp Baara la jàpp Salim. Baara la jàpp Salim de. Baara Diop sax bu ko demal ñu ko doon togg di siyaar ñëpp di bëgg ñëpp. di jaajëfal Lamine. di wax ne Baol Times yal na ko suñu borom def. mu nekk télévision boo xamante ne adduna bi yëpp ñoo koy suivre. parce que wax dëgg yàlla dara jafewu di gërëm ñëpp di siyaar ñëpp di wax jaa ngeen jëf. macha allah kàddu yi am na solo comme ni ñu ko waxee sànq doyen Pape ñu ngi lay jaajëfal bu baax moom dafa disponible. foo ko soxlaa day ñëw léegi laa ko woo xamal ko émission bi xam ne ci làmb lay dox làmb rek la bëgg te luy jëmale làmb kanam lay wër mu dagg yi te ñëw yow it naka noonu yaakaar naa ba ma la woowee léegi defagul 30 minutes ndax sa ñëpp laat moo fooroon toog waaye am na benn empêchement bi mun la ñëw mu mujj changé ñëw kon macha allah bi la Ablaye sa la joxee ndigal nga ñëw ndax lañ bëggoon mu leer yëpp leer na ndax yaa ngi ci seen nit mbokk yi si 3w.baoltimes.com loolu moo doon seen émission lamb bi Baol tey nag dañ koo cadré woon ci uniquement waxtaane jafe-jafe lamb xëy na balay yàgg dara dinañ dajal fii waa CNG ñëw waxtaan ak ñoom ndax war nañoo xam li nga xamante ni moom lañ wuti woon fële ca Ndar lañ ci am ak lañ ci ñàkk lépp dinañ ko waxtaane ak jafe-jafe yi nga xam ne amoon nañ ko laataa ñuy dem ndax ku nekk xam ne amoon nañ ay jafe-jafe des na ko waxtaane émission lamb bi Baol lépp lamb rek lay wax kon mbokk yi danañ jox di daje ci beneen yoon ci beneen numéro jërë ngeen jëf. merci.